kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di ziaraat bu wér te di leen jaajëfal suñu émission yi am solo yi ñu baaxoo def sax ngoonu koor gi mu mel ni ñoo ngi ci 5e partie bi juróomeelu fanu koor gi ñu continuer rek nañ ko daan defee di waxtaan ci yar ak i teggin comme niñ ko defee bi si jàll yëpp fas yéene ko def noonu ba weeru jeex incha allah ñu ci ànd sëriñ Amadou Diaw Xasaayid sëriñ Modou Diaw bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax mbokk yi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi bàyyi xel mu mel ni dañuy woyal rek bu soobee yàlla incha allah ci téere Sëriñ Tuubaa bii ndax joxe daa ilaa ji nga xam ne lim lamboo ci ay ngëneel ak ci daraja kawe na lool ba léegi dañuy woyal rek ci lañ doon waxtaanee muy boo toogee sa kilifa na nga war a xoolee sax sëriñ bi dala ko jàngal moo tax sëriñ bi ni wala takun mukasiral tifaati min xayri haajatin ilal jihaati fa innahu alaamatal jahliya biin wa fi kitaabillahi qul lil muminin sëriñ bi nee na boo toogee ki nga xam ne mooy si kilifa nee na bul bëri gersu te wet gu ne rek nee na bul def wet bu la neex rek nga xool ko déedéet nee na na ngay damm sa gis baax a baax bu la nee bul def fu la neex rek nga xool nee na loolu dafa bokk ci màndargam ku réer alaamatul jahli nee na dafa bokk ci màndargam réer waaw fi kitaabillahi qul lil mu'minin war na laa doy sax nekk gi ko maanaam nekk ci alxuraan nga xam ne suñu borom wax na yonent bi waxal way gëm ñu góor ñi ñu damm seeni gis waaw qul lil mu'minina yaquddu min absarihim wa yahfazu furujahum mu mel ni kon loolu des cee war a bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi ci kanam sax dana la wax bu baax a baax dana la gën a leeral boo demee ci barab na nga war a xoolee boo fa doonee gën a lu ci mën di doon rek dana ko wax incha allah ci téere bi ci kanam incha allah mu mel ni kon mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen ba soobee yàlla incha allah ñuy fas yéene yemale foofu suñu kàddu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.